dooree fësal ca xëtt mu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak Amadou Ba di ancien premier ministre journal baa ngi ko duppee le défi de Sonko di xamle ka ni ginnaaw sorti ba nga xam ne Amadou Ba amal da ko di xamle ka ni Ousmane Sonko li mu yëkkati ay kàddu nan dañ doon falsifier chiffre yu Sénégal ci nguuru président Sall yóbbu Sénégal ay jafe-jafe yu méttee métti jamono ji Amadou Ba di xamle ka ni loolu amul lenn loo xam ne dëgg la ca ba tax na journal bay biral di xamle ka ni Sonko xaarul benn yoon daal di indi tontoom nag ma nga naan ko Amadou Ba rëddal naa la sa rëdd boo bëggee daal nan ko daal di maye jooni jooni ci télé yu Sénégal def benn débat public boo xam ni nañ leeral lépp ci kanam askanu Sénégal ba mu leer naan ñi le témoin moom tamit te mbir mu ni mel la àddu jëmale ma ngi ko duppee naan ñu Amadou Ba soldu see compte di xamle kat yi ay kàddam ginnaaw moom Amadou Ba ma ngi ko duppee naan musuma falsifié benn chiffre ci bopp réew bu Sénégal benn rapport musuma épinglé musuma lubal également alalu askan wi wante Sonko ak Diomaye yéen askan bu leen foogee li ñu wax dañ ko doxal ci dëkk bi yéen a ngi nax seen bopp bu baax a baax l'enquête dikkaat birale kàddu Ousmane Sonko ca xëttam mu njëkk mu naan ko Amadou défier naa la bu baax a baax nag bu fekkee lii ngay wax woote nga ko dëgg la ci yow nañ ko daal di maye jooni yow na nga bëgg rek ca pare bu ko defee lépp leer naan ñi ci kanamu Sénégal yi naar yaa ngi fi maa ngi fi ci dëkk bi kaa ñu dem nag amal benn débat public boo xam ni fu la neex rek mën nañ ko faa defee bu ko defee Sénégal yi xam ana kan ma wax dëgg ci yéen wala man ndax da ngeen a falsifié ay chiffres wala déet ci 12 ans yi nga xam ne jiite ngeen ko dëkk bii di Sénégal le quotidien ba tey fasal ca xëtta mu njëkk moom Amadou Ba ginnaaw tontu la nga xam ni jëmale na ko ci gouvernement bu bees bu Sénégal di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye journal baa ngi ko duppee Amadou Ba monte sur le ring mu yëkkati kàddoom naan je n'ai jamais été épinglé par un rapport ci dëkk bi di Sénégal man Amadou Ba damaa set ba sama loxo set wecci mu da yokku di xamal askanu Sénégal kan ni projet bi ngeen gis ñu duppee ko vision 2050 Sonko ak Diomaye dégtal ko askan wi daanaka PSE kase la ki nekkul li nga xam ni mooy développé dëkk bi di Sénégal bu askan wi am benn yaakaar que ni mën naa suqali dëkk bi bu baax a baax Vox Populi ba tey sorti Amadou Ba le biral ca xëtta mu njëkk jëm ci Amadou Ba mi ñu dàkkantele un fonctionnaire milliardaire maanaam jëmu ju nga xam ni da nga jot a liggéey ci administration bu Sénégal tey jii nga yor ay milliards yu bëree bëri Amadou Ba da xam ne que ni li ñu koy dàkkantale nag yor lu ni gàññi loo xam ni kenn yoru ko fi benn yoon wante nag ma nga sant yàlla bu baax a baax la ko waral di liggéey bu am solo bi nga xam ni amal na ko ci administration bu Sénégal muy biral kàddoom di xam le que ni diir bi nga xam ne liggéey na ko ci administration bi loolu moo ko may koppar gi ma yor te bokk na ci ñi nga xam ne ñu ëpp lu ñu fayeeku wala ni ki tey jii li ñu koy dàkkantale daanaka aw ñàkk boppam la woo xam ni daf koo liggéey avec la sueur de son front moom Amadou Ba amul lenn loo xam ne am na ko ci ak luubal wala dëppoowul ak yoon les échos duppee xëtam mu njëkk Amadou Ba kasmaki koñ Sonko et brandi un mouchoir balaa di xam le kan yi moom Amadou Ba yëkkati na kàddu nag jëmale ci digganteem ak Macky Sall seeni relation ñëwal élection présidentielle du 24 mars 2024 wante tamit digganteem ak Ousmane Sonko jëm ci wàllu politique jëm ci ànd également ci impôt et domaine ba nga xam ne bokk nañ ko ab diir di fa liggéey ay jamono muy xam le kan ni jamono ji Sonko namm na Amadou Ba nag ndax yàgg na noo toog di diisoo di waxtaan jëm ci politique bu Sénégal yàgg bokk jotaay également yàgg yënd bu sub lëmm di ko ànd dem sax bokk di julli ak lu ni mel Amadou Ba yokku ci di xam le ni également moom mi di Sonko daal discours yi muy amal ci bopp réew bu Sénégal amul lenn loo xam ne dëgg la ci wàllum politique ak bëgg a gagner confiance askan wi moo ko waral wante moom Amadou Ba di bi la kàddoom di xam ne que ni jëmu ju kilin la du set wecc joo xam ni mosul luubal lu toll di tarafatal ay nii jëm ci koom-koomu askanu Sénégal daanaka lépp lu mu am daf koo liggéeyal boppam ci njëkk ak teraanga gu ma sëkk di ay kàddoom moom mii di Amadou Ba Walf Quotidien fësal ca xëtam mu njëkk ñaari opposants yi di Karim Wade ak Macky Sall kenn ka yor ab tokki wokki ka ca def yor ab téléphone journal baa ngi ko duppee les opposants duy clic di xamle que ni ñoom ñaar ñi dee ginnaaw si nag bokk ci élection yi ñu dëg ma ci dëkk bii di Sénégal nag duñ teg seen tànk benn yoon ci dëkk bi wala téléphone ak tokki wokki lañ ko fas yéene amale ay message vocal ay WhatsApp ak lu ni mel mu nekk taxawaay boo xam ne jamono ji journal baa ngi biral di xam ne que ni ñoom ñaari opposants yi jëm ci politique bu Sénégal seen tànk daal kenn xalaatul benn yoon que ni nañ ko tekki dëkk bi amal benn campagne ñëwal élection yi nga xam ni dëgmal nañ ko l'évidence fësal ca xëtam mu njëkk Déthié Fall journal ba di xam le ni contre-pied am na nag ndax moom Déthié Fall amal na benn audience ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko maanaam ñoom ñaar ñi toog nañ waxtaan diisoo jëm ci wàllum politique waral loolu nag est-ce que nekkul li nga xam ni mooy tas coalition bi ñu duppee ànd sàmm suñu kàddu bokk ci opposition politique bu Sénégal waral ba tey moom Déthié Fall war naa jàkkale presse nationale bu Sénégal yëkkati kàddoom leeral ana lan moo am ci li ñu tudd aw turam ndax dafa dem fekki Sonko ànd ak moom jëm ci wàllum politique wala déet La Tribune fësal ca xëttamu njëkk Bougane Gueye Dany nekk membre ci coalition ànd sàmm sa kàddu journal bi da xam le ni def nañ ko nag mandat de dépôt fële ci diwaanu Tamba ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ni amoon ci digganteem ak gendarmerie nationale bu Sénégal Barthélémy Dias yëkkati kàddoom ci journal ba ma nga naan moom mi di Bougane daal otage politique la bu Sonko ak Diomaye nekk ci bopp réew bu Sénégal moom mi nga xam ne moo di Pape Djibril Fall également jàpp ne lii amul lenn loo xam ni dëppoo na ci ak yoon ak lu mën a am journal ba di xam le ni moom Bougane Gueye Dany ñu nga war a fixer son sort mën a war koo attee ni que 30 octobre bi ñu dëgmal foofu ca tribunal bu Tambacounda ginnaaw jafe-jafe ya nga xam ne ma nga ca moom leaderu gëm sa bopp bi laas ma nga naan ñu te prison bu ñu duppee la MAC de Tambacounda lañ ko tëj moom mi nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany teral quotidien gën a leeral jëm ca mbir mu ni mel ma nga naan moom Bougane daal dans un
un ancien enclos pour chevaux lañ ko tëj maanaam foo xam ni ay fas lañ fa doon denc ay jamono di la mag de Tambacounda. L'observateur mu ngi ko duppee Bougane entre ombre et lumière di xam ne di jamono ji mu ngi ci ay jafe-jafe nag ginnaaw ba muy dem fële ci diwaanu Bakel ami digganteem ay jafe-jafe ak gendarmerie nationale bu Sénégal ñu jàpp ko di ko toppee refus d'obtempérer ak rébellion war ko atte foofu ci diwaanu Tambacounda moom Bougane Gueye Dany niki le 30 bi ñu dëgmal ubbil le réveil fësal ca xëtt mu njëkk président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre des transports bu Sénégal di El Hadji Malick Ndiaye journal ba di xam le ni amal na nag la ñu duppee l'état généraux des transports maanaam lu ko gën a ñoŋal président def ko sasu ma sëkk woo xam ne sasu boppam la fa seeni leeral lépp ba mu leer naan ñi duppee ko jubal jubanti gu ma sëkk ci transport bu Sénégal ngir wàññi fi accident ak anomalie yu bëree bëri nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku ci li nga xam ni mooy secteur bi l'info moom tamit 5e président bu république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye la jagleel xëttam mu njëkk di xam ne que caaxaanul benn yoon nag transport public bu Sénégal bu ñoŋ bu baax a baax mu nekk loo xam ni daf ko def aw sas fu nga xam ne bokk na ci la mu doxe woon ci campagne électorale am ni ki tey jii mu fas yéene koo matal ba mu ma sëkk moo tax mu daal di teg ses lignes directives yi nga xam ni ci lañ fas yéene doxee jëli fi li nga xam ni mooy accident yu dul jeex yi teg également charte yu ma sëkk yoo xam ne nañ ca tënku ngir gën a ñoŋal transport public ak privé bu Sénégal teg ko ci sécurité bu leer naa ñi mu nekk nag taxawaaye moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ànd ci ak ministre des transports di El Hadji Malick Ndiaye di sàkku ci képp ku nga xam ne également yaa ngi yëngatu ci secteur bi jëm ci wàllum transport nga amal yar teggin doxale na nga war a doxale bu ko defee lii di accident yi xam ni daanaka mi ngi jur ay jéey yu baax a baax ci dëkk président di xam le kat ni accident moom fa la budde dafa war a wàññeeku bu baax a baax ci dëkk bi bu ko defee askan wi mën di déplacé wu en toute sécurité sur du quotidien fësal ca xëtta mu njëkk Abdourahmane Diouf di ministre de l'enseignement supérieur du Sénégal journal ba di xam le ni ginnaaw jàppante ya am fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru diggante yenn étudiants ya ak way takk dere ministre bi nag ma ngay assuré di xamal ñëpp que ni nañ ànd ak dal bu baax a baax jëm ci bourse yi dañ fay lépp dans un processus normal bu nga xam ni bépp étudiant bu ko yelloo te nga jot sa bourse bu baax a baax waral jamono ji ma nga sàkku ñëpp ànd ak dal bu baax a baax nag jërul xeex jërul xuloo jërul jàppante moom Abdourahmane di biral kàddoom di xam le que ni lépp dina leer nañ képp kuy étudiant également dañ la fay daanaka amul benn polémique wala benn jafe-jafe boo xam ni jar na jàppante wala taal ay pono ak lu ne mel les échos addu jëmale ci sport bu Sénégal fasal ca xëtta mu njëkk président de la fédération sénégalaise de football de Augustin Senghor journal ba di xam le ni ginnaaw départ Aliou Cissé ba mu defee 9 ans ci bopp équipe nationale bu Sénégal ñu mujjee ko fay jële ci atum 2024 bi jamono ji nag interrogation bi gën a mag bi Sénégal yi di posé supporters yi di ko posé mooy kan moo koy remplacer ci bopp équipe nationale bu Sénégal Augustin yëkkati na kàddoom nag jëmale ci mbir mu ni mel ma nga xam le que ni dàq ñu benn yoon jël équipe nationale bu Sénégal jox ko Hervé Renard même si jamono ay kàddu ñu ngi jóg di xam le que ni mën nañ koo jox Habib Beye wala ku ni mel wala ñoo xam ni ay anciens internationaux lañ ci équipe nationale bu Sénégal wante jamono ji mu di Hervé Renard daal xel yaa ngi koy bàyyi bu baax a baax est-ce que mën ñu koo jox nag équipe nationale bu Sénégal mu doxal ba tax na moom Augustin biral kàddoom di xam le que ni dinañ jël choix boo xam dañ ko tekki réflexion bu ma sëkk xool kan moo ko gën a méngoo ak kan gën a yaakaar ci moom ñu jox ko li nga xam ni mooy équipe nationale bu Sénégal mu jëm ñu yóbbu ci Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2025 ba ñu war a amal ci dëkk bii di Maroc jàngeen jëf jàmm ak jàmm beneen yoon bu neexee borom bi incha allah